sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àllarba juróom-ñetti fan ci dul qiyada muy weeru diggi tabaski di fukkeelu weer ak benn ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom-ñaari fan ci weeru mee ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-ñetti fan bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la, kon tey ci àllarba ji rafet na. li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. li ñu ciy tere ak wattandiku moom àllarba mooy ku ca sangu wala ku ca fóot wala ku ca watu wala ku ca tàggoo. ñaanu bis bi, maa ngi muslu ci waati yàlla yu mat ya ci ayu lépp lu mu bind. a'uudu bi kalimaatillahi taammaati min sharri ma xalaq. a'uudu bi kalimaatillahi taammaati min sharri ma xalaq. xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen ngëm yàllam du mat lu dul ne dama ko gënal ay waajuram ak i doomam ak mbooleem nit ñëpp. xadiis bi dëppoo nañu ci. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa yuminu ahadukum xatta akuna ahaba ilayhi min walidihi wa waladihi wannaasi ajmain. muttafaqun alayhi. waxtu julli yi, suba waxtu na dana tàbbi 5h28, juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett. tisbaar 13h30, benn waxtu wu tegal fanweeri simili. takkusaan 16h30, ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili. timis 19h25, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom. gee 20h36, juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h43, juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñett. di so 19h21, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn. yal na nu yàlla nangul te nangul leen, amiin. yaa man safaani sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.